xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Abass Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu porté plainte daal di koy jëmale ci jëmm kii di Boucar Diouf te mu daal di bokk ci coalition Diomaye Président ginnaaw bañ auditionné kookee ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. dafa mer bu futtu jëmale ko ci li ni mel yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li ni mel lu sabab kii di Abass Fall porté woon plainte kii di Boucar Diouf moom mooy que ne ci terrain meeting bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko oote woon le 28 novembre kii di Boucar Diouf da cee fësaloon ay kàddu daal di wax que ne en réalité lu sabab Ousmane Sonko organisé woon terrain meeting boobee moom mooy que ne dafa jël ay nit yu lëndëm yi nga xam ne dalee naa bëggoon a dugal biir Dakar te ne li ni mel moom moo sababoon mu organisé woon terrain meeting boobee daal di jël nit ñu lëndëm ñooñee nga xam ne baaxuñ ci réew mi daal di leen di dugal biir Dakar li ni mel nag moom moo sababoon kii di Abass Fall déposé woon ko plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Boucar Diouf waaye nag ginnaaw ba mu nemmeeku ne kookee di Boucar Diouf dañ koo auditionné ba noppi daal di koy bàyyi li ni mel daal di nay sabab mu daal di xamal Sénégalais yi que ne léegi képp ku ko neex mun naa bu boone day aar son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ay kàddu yu ko daal di neex daal di koy sànni ku la neex ci réewu Sénégal te dara du la ci daal di fekk maanaam daal kii di Abass Fall ne léegi ku bokk ci coalition Diomaye président bu la neexee nga daal di génn wax lu la neex te tamit yoonu réewu Sénégal du jël benn daan daal di koy teg sa ndodd waaye tamit kookee di Abass Fall daal di wéyal ne moo ngi naxarlu di condamné waaye tamit di am njaaxareeg tit jëmale ko ci loxo bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw lu sabab kookee di Boucar Diouf ginnaaw ba mu yëkkatee kàddoom yu dangereux yooyee ginnaaw ba ñu ko auditionné ba noppi ñu daal di koy may mu dem daal di ñibbi ne lu leer ba am moom mooy que ne loxo boobee nekk ci ginnaaw bu sabab kookee di Boucar Diouf tëjuñu ko ne boroom loxo boobee war naa rus gàcce war na koo rey. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.